kon kooku jëfandikoo na ñaari mbir. yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy jógee Madina dem Màkka dafa war, kon kii war avion ba taxul ñu naan lii moom mooy jaamu yàlla, waaye daf koy yóbbu fu muy jaamoo yàlla. kon yeneen ñiy sos loo xam ne ci mbiru àdduna la, borom bi subhaanahu wa taala sax daf cee xirtal jullit ñi bu fekkente ne daf leen di yóbbu ci loo xam ne lu dagan la. bu dee lu araam nag du dagan. kon loolu ay moyen la, bokkul ak jaamu yàlla gi nga xamante ne yow dañ kaa sos nga ne ku fi ñëw def lii ak lii ak lii di nga am nangam ak nangam, waaye avion bi kenn waxu la boo ci yéegee di nga am nangam, kenn du ko wax. même moom mi nga xamante ne nga xam ne lii dañ kaa sos moom du wax loolu. ku takk montre bi di nga am nangam, kenn du ko wax. kon du loolu la ñuy tuddee bida. li ñuy tuddee bida mooy la nga sos ab julli bu ñu roog julli te saxul ci lislaam, loolu la ñuy tuddee al bidaa. mbokk yi bokk na ci ngëneeli topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dinañ mucc ci safara, tàbbi aljanna, waaye am xéewalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu wëgg ñuy naan ci li nga xamante ne moom mooy alxawd. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci hadiisu Sahl ibn Saadin radiyallahu anhu mu ne maa ngi leen di xaar ci déeg ba, man marra alayya shariba, képp ku ma romb di nga naan, wa man shariba lam yazma abada, te képp ku naan ci déeg boobu ma jox la nga naan dootoo mar mukk. mu ne nag la yaridanna alayya aqwaamun arifuhum wa yaarifuuni, waaye jéem a dikkal ci déeg bi ay nit yoo xam ne xam naa leen ñu xam ma, waaye ñu dox suma diggante ak ñoom, maanaam ay malaaka. fa aqulu innahum minni, ma ne leen bàyyi leen ñii si man lañ bokk. fa yuqaalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, yoo xamoo ñii lu ñu sos sa ginnaaw. mu ne leen kon fa suxqan nañ ma sori suxqan liman gayyara ba'di, ñi nga xamante ne dañoo sos sama ginnaaw nañ ma sori. mbokk yi topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mucc la, waaye wuute ak moom fitna lay jural nit ki, waaye alkande la koy indil. yàlla subhaanahu wa taala ne falyahdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. na moytu ñi nga xamante ne dañuy wuute yonent bi alayhi salaatu wasalaam fitna dal leen. fitna mooy tàbbi ci ay bidaa, tàbbi ci ay bokka